asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara rawatina ñu abonné ci chaîne bi tey nag dañ leen a indil gént di jàng alquran ndax bari na ñi koy gént lool ci nit ñi moo xam kuy liggéey tur yàlla la moo xam koo xam ne liggéey tur yàlla léeg-léeg mu gént ko gént jàng alxuraan nag lu am solo la ak nu mën a demee ndax alxuraan waxi suñ borom la te ndimbal la ci ab jaam moo tax waxtu woo ko génte rek xamal ne ci lu ëpp lu baax la benn dalay bégal wa ilaa mu xupp la wa ilaa mu xibaar la say mbir ku gént jàng dara ci alxuraan te xamoo li ngay jàng maanaam da nga yeewoo jàppoo li ngay jàng lu ëpp ci nit ñi lool moo leen di dal bu fekkee koo xam ne ku feebar la dana wér ci tawat ji bu dee koo xam ne dafa jaaxle ga dana dañ ku gént di jàng laaya yërmande maanaam alxuraan dafa am laaya yoo xam ne yërmande lay wax lay tegtale am laaya yoo xam ne mbugal lay tegtale am laaya yoo xam ne xuppe lay tegtale am laaya yoo xam ne nettali lay tegtale bu dee da nga gént di jàng laaya yërmande xamal ne yiw wooy am la ak wërsëg bu dee laaya wërsëg la bu dee laaya mbugal ngay gént di ko jàng loolu mën naa taxawee ñaar ngay def bàkkaar suñ borom di la ko wattandikoo wala boog ñu lay dumal sab noon ku gént wàcce kaamil maanaam gént nga jàng kaamil bi bam jeex tàkk baqara ba naasi ci gént kooku aaja ju faju la ak fan wu gudd ku gént di digal nit pour mu jàng alxuraan kooku koy gindi la koy digal lu baax la waaye nag ku gént di jàng alxuraan foo xam ne sobe la kooku am na lu muy def ci diineem maanaam am na bàkkaar buñ koy wattandikoo pour mu bàyyi ko bu seetloo boppam ñaare dana ko xam ku gént di jàng Fatiha loolu wërsëg la ak ubbeeku la ndax al-Fatiha mi ngi jóge ci al-fathu ak ubbeeku ku gént di jàng saaru baqara loolu dana tegtale ak gudd fan mag ñi sax saaru baqara bari na liñ ci liggéey lu jëm ci wàllu gudd fan wax nañ ne ku bari loo koy jàng sax yàlla dana la defal gudd fan ak barke ndax booy xool mooy saar wi gën a gudd ci alxuraan ku gént di jàng ayatul kursi yu bu dee ku feebar saafara si tawat la bu dee ku nekk ci njàqare kaaraanga la bu dee ku nekk ci xeexit kaaraanga la bari na sax ñoo xam ne dañuy gént am lu leen di dàq wala am lu leen di fitnaal ñaare buñ jàngee ayatul kursi de dañuy gis loolu day daal di daw wala ñu rëcc moo tax ayatul kursi yu bari di koy jàng lu am solo la rawatina ci kuy ñaan wala borom kurus wala ko am ay yëf ku gént di jàng saaru lanfaal loolu yokkuteg alal la ku gént di jàng saaru tawba loolu ak jéggal la ci moom
waaw koo xam ne yàlla du koy jéggal ay bakkaaram. ku gént di jàng saaru ar-Ra'd loolu am tiit muy ñëw ci moom la waaye suñ borom dana ko ci dimbali, dana ko ci génne. ku gént di jàng saarul Isra loolu ak kawe la fa suñ borom. kon jàng alquran mi ngi tegtale ci laaya yi bu dee ay yërmande la, bu dee laaya wërsëg la, bu dee laay buy xuppe luñ lay xupp la wala di la ko wattandikoo. bu dee ba tey ci saar yi kasaalika lu ci ëpp noonu lay tegtale. ba tey ku gént ci misaal ngay jàng suratul mu'minuun boroom ngëm gu dëgër la, ba tey ku gént di jàng suratul nuur loolu ak leer gu muy am la, ba tey ku gént di jàng suratul ankabut kooku ndam looy am la ci say noon. suratul ankabut sax bari na liñ ciy liggéey ci wàllu kaaraanga nga xam ne sab noon du la mënal dara. ba tey ci misaal ku gént di jàng suratul fathi ak ubbiku la ak ndimbal looy am ci suñ borom. kon mbokk yi lii ab tënk la ci rek, gën naa yaatu lii waaye nga dégg ci ne alxuraan moom waxtu woo ko jàngee rek ndimbal la ak luñ lay tegtal lu leer ak ubbi sa bopp. kon alxuraan lu am solo la, moo tax baril di koy jàng bokk na ci liy tax ñaare waxtu woo nekkee ci ay jafe-jafe suñ borom wàllu la. ñu leen di fàttali ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax abonnement yi bokk na ci lu koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.